بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه سوين والي سدد لساني نور جناني صف أماني وزد برائي barkeb Sëriñ Tuuba mbokki jullit yu tedd yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu nam gën a selle nam gën a mate nam gën a barkeele mu nuyu lislaam bu yàlla jàngale nekk nuyu waa àjjana yàlla nañ ci yàlla boole di ci jiital sunu kilifa yu baax yi nga xam ni ñoo teew ci jataay bii buñ ci tuddee alxalifa Sëriñ Baara mi nga xam ni moo jiite njabootu al usratu asraniya dana yóbbaale doom yi dana yóbbaale sët yi dana yóbbaale taalibe yi dana yóbbaale soppe yi dana yóbbaale mboolem ko fi teew moo xam ni bokk ci njabootu Serigne Touba gi nga xam ni mbokk yi doon na leen. ginnaaw nuyoo yooyu ngir njëkkanteeg waxtu wi mbokk yi taxawal jataay bi ci ndigalul Serigne bi muy Sëriñ Mbàkke Surung mi ak sëñ Daam mi nga xam ni ñoo jiite liggéey bi nga xam ni mooy conférence bi am ci biir bis bu tedd bii ak ci ndigalu sëñ Abdou Al Ibn dañ ñoo tànnaloon thème bu ñuy wax a tarbiya mooy yar al imam Sëriñ Cheikh tënkal nañu ko mu leer naññi kon ci leen fas yéenee jaar ngir njëkkateeg waxtu yi liñ waajaloon ñun nag ci suñ waxtaan ñetti tomb lañ ko def ñetti tomb mooy xamle tarbiya googu dañ cee tànn benn tomb bi nga xam ni moo tax ñuy tarbiya nit tarbiya dafa yaatu muy yar waaye yar gi fam ñu bëgg a jëmee la tax ñu ñuy yar résultat ba ci soxla dëgg tomb boobu lan fas yéene def waxtaan wi te mooy ragal yàlla ñu ma sukkandikoo ko nag ci wax joo xam ni borom bis bii de Cheikh Ahmadou Dame Sourang moo ko waxoon maam Dame Sourang lan la waxoon taalibe yi bu leen ma ragal sëñ Mbàkke ragal leen yàlla ndax man Ahmadou Dame Sourang su ma làqati woon ci ngeer gii dootu leen ma gisati wala du ma leen gisati ma baamtu ko man Ahmadou Dame Sourang bu leen ma ragal leen yàlla ndax bu ma làqati woon ci ngeer gee dootu leen ma gisati wala du ma leen gisati ci ñaari waxin yooyu bi ci gën a jub sëñ Mbàkke di nga ko leeral kon ragal yàlla googu nga xam ne Cheikh Ahmadou Dame Sourang doon nañu ci tarbiya diñ ci xëcc rawatina ña nekkoon ak moom jamono mu nekk kàddu goo xam ni ku ñëw gannaawam dégg ko mën na laa yar moo xam doom yi moo xam sët yi moo xam njaboot gi ba ci sax ku dégg kàddu gi nekk ab soppeem ragal yàlla googu leen bëgg tënk suñu waxtaan ñun insha allah bëgg ko def ñetti tomb xamle lan mooy ragal yàlla mooy bu njëkk bi ñaare ba naka la ñuy wéyale ndigalul Cheikh Ahmadou Dame Sourang te mooy ragal yàlla googu ñetteel bi njariñ ngëneel yi nekk ci ragal yàlla lii leen fas yéene dafa waxtaan wi ci tënk xam naa liñ bindoon bari na waaye waxtu wi xat na ñu jéem koo tënk insha allah lan mooy ragal yàlla li ci borom xam-xam yi wax ci firin yi bari na lool waaye damay jël benn rek dana doy sëkk muy Sëriñ Tuuba mu baax mi sunu yaakaari tey ak ëllëg wax na ni bu ngeen ma laajoon lan mooy ragal yàlla taalibe yi bu ngeen ma laajoon lan mooy ragal yàlla man Sëriñ Tuuba dama naan leen ragal yàlla mooy jëfe ndigal yi bàyyi tere yi nii la ko waxe ci Fathul Mannaan fi jawaabi Abdurrahman bu ngeen ma laajoon lan mooy ragal yàlla mooy imtisaalul awaamir wa ijtinaabil manaahi jëfe ndigal yi bàyyi tere yi Sëriñ Tuubaa neen lii mooy ragal yàlla dugal na lépp kon xamle naa lan mooy ragal yàlla ci ni ko Sëriñ Tuubaa leerale ñu jàll ci ñaareelu tomb bi baatub ragal yàlla nag ñëw na ci alxuraan lu ëpp 200 yoon ak juróom fukk ak ñett baatub ragal yàlla ci alxuraanul karim ñëw na ci alxuraan téere borom bi téere jullit ñi baatub ragal yàlla ñëw na ci yàlla baamtu na ko ci tudd na ko ci lépp 200 yoon ak juróom fukk ak juróom ñett yenn ya ay fi'lu la ay af'al ay fi'lu la
yeneen yi ay ismu la loolu ñi jàng ñoo ko xam waaye daal baatu ragal yàlla tudd na ko ci alquran lépp 2 téeméeri yoon ak juróom fukk ak juróom ñett kon lii moo tax Cheikh Ahmadou Dame Sourang bàyyiloo ñu xel ngir ñu ragal yàlla googu alquran nee na ngeen yóbbuloo ragal yàlla ndax fa inna ghayra zaadi taqwa li gën ci li ñuy yóbbuloo mooy ragal yàlla fa inna ghayra zaadi taqwa waxaan na sax koor aj màkka daanaka lépp rek buñ koy def lañ ca soxla dëgg-dëgg ci jaam bi koy def mooy taqwa mooy ragal yàlla wóor leen la'allakum tattaquun wóor leen ndax ngeen jëlee ci ak ragal yàlla aji leen màkka waaye seen yóbbal nekk ragal yàlla julli day tere ñaawteef ak lu bon la koy waral mooy ragal yàlla ga ni ko Sëñ Tuubaa jàngalee ca al jawharun nafis salaatul muttaqina xam nañ ko ragal yàlla gii ñu Cheikh Ahmadou Dame Sourang di digal ñun taalibe yi mooy li nga xam ne mooy dugal àjjana ñëpp ñuy tàbbi àjjana ragal yàlla moo leen fay tàbbal du samay wax de waxi sang bala sallallahu alayhi wa sallam kenn ca saxaaba ya moo toog sang ba ni ko lan mooy li ëpp luy tàbbal nit ñi àjjana man taqwallahi wa husnul xuluq hadis bi Abi Hurayra moo ko solo su ila rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam han aksari ma yudxilu naas aljannata lan mooy li ëpp li ñuy tàbbali ñi àjjana mu ni ko ragal yàlla ak jikko ju rafet kon ragal yàlla gi ñu Cheikh Ahmadou Dame Sourang di digal mooy ñuy tàbbal mooy li ëpp moo tax ñi ëpp di tàbbi àjjana ak jikko ju rafet kon ragal yàlla sax àjjana li muy neex danaa ci ñëw ndax mooy nekk mujjantalu tomb bi ndax mooy njariñ yi ni mën a jël ci ragal yàlla ca lay mujjee waaye àjjana ñi ko yàlla dikk mooy almuttaquun masalul jannat lati wa'ida almuttaquuna àjjana ja nga xam ne yàlla dig na ko way ragal yàlla yi naam masalul jannat lati wa'ida almuttaquuna àjjana ja nga xam ne ña ko yàlla dikk mooy ñi ragal yàlla tajri min tahtiha al anhar ukulaha da'imu dhilluha tilka uqba lasina taqaw ajjana ji nga xam ni yàlla ñi ko dikk mooy way ragal yàlla yi ajjana ja nga xam ni ay sew ne dañuy daw ca biir ajjana ja nga xam lekk yi dafa sax kër ga dafa sax waaye mooy fayu mooy mujjantalu ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla kon ragal yàlla moo tax Cheikh Ahmadou Dame Sourang li ñu ko digal li ñu ko bàyyiloo xel mbokk yi naka lañ mën a njëwee ngir jëfe ndigalu Cheikh Ahmadou Dame Sourang ci ragal yàlla suñ jëflante yépp ci lañ war a jëmbat bàyyi ci xel ragal yàlla suñuy wax suñuy jëf suñuy jëflante lépp rek nañ ci nafar tombub ragal yàlla ndax dunduk doomu aadama lu ci génn lu dul ragal yàlla rek jëf ji lu mu rëy lu mu kawe lu mu màgg lu mu nuru lu rëy ci bëti doomu aadama yi waaye fekkee ixlaas te mooy ragal yàlla dëgg lanu ko haba an mansuura lay mujj nekk muy pënd bun jëri yàlla nañ ci yàlla musal te nangu mboolem jëf yi mbokk yi sang ba sallallahu alayhi wa sallam dañoo waxoon ni benn doomu aadama yowmal xiyaam du jéggi benn jéego du seq benn jéego di dem fenn lu dul dañ koo laaj ñeenti yi lan moo ko cay génne ngir mu am tontu yu jub yu leer yu ko mën a tàbbal kër gën yaakaar te mooy àjjana mooy ragal yàlla su ila qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la tazulu qadama abdin yawmal qiyama hatta yas'ala an umrihi fima afna wa an ilmihi fima faala wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu wa an jismihi fima ablah ñeenti yi yawmal qiyam sang baa ko wax de du samay wax waxi sëriñ Tuubaa la waxu rais rosa la waxi ngën gi mbindeef la sallallahu alayhi wa sallam dama koy jotli rek yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam yawmal xiyaam balaa kenn benn jéego di dem fenn danañ ko laaj ñeenti yi lan moo ko jay dimbali ragal yàlla luñ koy laaj dundam gi ci lan la ko jeexal xam-xamam lan la ci jëfe alalam fan la ko jëlee fan la ko dugal yaramam ci lan la ko ràppal
kon benn bu nekk ci ñu wax nii bu fekkee doomu aadama mi ngi ci doon bàyyi xel ragal yàlla dana ci am tontu jub yoo xam ni man na ci am àjjana yi gën a kawe te mooy àjjanal firdaws yi nga xam ni képp ku faatu loolu lañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal way faatu yépp ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ñu xam ne dundug doomu aadama lépp rek lu nu war a bàyyi xel ragal yàlla gi nga xam ne Cheikh Ahmadou Dame Sow mi ñu koy digal nga xam ne dundug doomu aadama ay noyyi la noyyi moo jur ay minute ci gàttal minute yi mooy ay waxtu yi mooy ay bis yi moo nekk semaine yi moo nekk weer yi ay at yi ay siècle néew la lool ku ko dund muy téeméeri at. kon noyyi gi nga xam ni moo composé sa dund gépp Serigne Touba nee na doomu aadama noyyi gi muy noyyi benn noyyi kon ma ngi benn seconde bi wala ñaari seconde yi mi ngi mel ni peru wurs peru jamaa bi nag gën a cher jawharatun nafisatul lam tanjali mi ngi mel ni peru jamaa bi gën a cher xam ni mën na koo jaay jënd ci àdduna ak li ci biir àdduna mën na ci am àdduna ak lu raw àdduna bu fekkee jëfandikoo na ko ca nam ko war a jëfandikoo moo tax mu ni faxtani man baaxi umrin xad mada bi xayri taati wala xayrin hada kon yow mi dund na nga góorgóorlu rabaatal li raw lépp ci ak jaamu yàlla bala moo faat te nga téye say cër ci waxtu wu nekk te nga sàmm say noyyi ndax ni ma ko waxe léegi noyyi gu nekk ci doomu aadama mi ngi mel ni peru wurs peru jamaa bi gën a cher man na cee am àdduna man na cee am yiw woo xam ni laa yatanaaha du jeex mukk nii la ko Sëriñ Tuubaa waxee yumkinu an yashtara al-kanz biha laa yatanaaha ghayruhu fantabiha sa noyyi nga noyyi mbokk yi bu ko xeeb Sëriñ Tuubaa nee na man nga ci am yiw woo xam ni du jeex àdduna du jeex mukk ñu ni ko waaw Sëriñ Tuubaa ki nga xam ne dafa toog noyyi nii rek donte noyyi wu ko ci ak mooy yàlla dafa toog rek noyyi nii mais jamono yooya nekkul ci ak mooy yàlla noyyi googu fan la koy taxawee xam naa laaj dana jaaxal ñu bari ñaata minute ñaata temps ñaata heure la ñuy bàyyi muy dem noona Sëriñ Tuubaa lii la ñu ci wax noyyi gu nekk rek nan xool nee na iglaa abdin nafasan min taa yujibu hasratan lahu fi saa noyyi gi nga noyyi te jaamu woo ci yàlla ak réccu la lay jural ëllëg yawmal xiyaam allahu akbar mbokk yi Sëriñ Tuubaa nee na noyyi gi noyyi te defuñu ci ak jaamu yàlla réccu lay jural jaam bi ëllëg yawmal xiyaam ñu ni ko waaw yow Sëriñ Tuubaa noyyi gi nit ki noyyi ci ak mooy yàlla nag Sëriñ Tuubaa nee na amma isa aglaytaha an fil ma'siya fa zaaka xusraanun mubiinun fadriya boo ko noyyee nag ci ak mooy yàlla loolu ak perte gu bërëbër la perte gu leer a leer amul benn naag table kon nan bàyyi xel bu baax noyyi di ko jëfandikoo ci ni ko yàlla bëggee te mooy li tënk mooy ragal yàlla gi kon nan dundal waxtu yi ci nawaafil yi al awraar yi ak azgaar yi ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ak afkaar yi muy xalaat kon ragal yàlla googu mooy li am solo lool ñu war koo bàyyi xel ci lenn lu nekk ragal yàlla googu nag mbokk yi ñu bari dañuy jàpp ni jikko yi yàqu na nit ñi daanaka daal ñëpp a yam ma leen aha déedéet sore nan lool ragal yàlla gii ñuy jëmbat nii di ko wax nii mbokk yu bari ñu ngi koy jëfee ci seen i jëflante ak doomu aadama yi ñi ngi koy jëflante seen diggante ak seen borom ñi ngi koy jëflante ak diggante seen morom misaal laa ci tudd sëñ Mbàkke nga baal ma misaal mi ci yow la jëm xaalis mooy li gën a nit ñi gën a soxla jamono yii ndax mën nañ mooy caabi buntu bu nekk xaalis boo ko ayoon daanaka loo bëgg rek buntu ba mën naa tijjeeku loolu moom sëñ Moussa wax na ko ci Oustaz Niswan du ma ci guddal xaalis mooy caabi bi nga xam ne su buntu boo ko dugal daanaka mu ubbeeku kon ragal yàlla ci xaalis ma joxe ci ay misaal ngir xamal la ragal yàlla gii nga xam ne Cheikh Ahmadou Dame Sow mi ngi ñu koy jàngal ay taalibeem ay sëtam ay mbokkam jullit ñi ñu ngi koy dund ba léegi misaal mu gijee sëñ Mbàkke Sow mi am na bis am lu kenn soxla woon ci moom mu bindal ko bi mu jokkoo moom téléphone dañu ko 250 la ko wax 250 la ko wax yam foofu 250 waaye yónni kenn mu dawal otoom ñëw compter ko 250 000 la compter jox ko sëñ Mbàkke Sow sëñ Mbàkke Sow xool xaalis mu nekk 250 000 sëñ Mbàkke Sow mii la misaal mi jigéen na moo ko dund de ragal yàlla la yàlla na ko yàlla defal ca te guddal fanam barke Sëriñ Tuubaa
bi mu xoolee mu nekk 250 000 mu woo waa ji téléphone ñu ko yow xanaa dangaa jaawale man 250 laa la waxoon te franc la jublu muy juróom fukki dërëm matul téeméer de juróom fukki dërëm ni ko loolu laa la waxoon daal di wàññaat xaalis ba daal koy delloo boroom allahu akbar sëñ Mbàkke Sorong moom 250 000 mbokk yi ay waay sëñ Mbàkke allahu akbar te may ma tuuti nag nekkul ni xaalis ba kooku moo ko moom de ci mis pour mu gën a leer daa am lu ko kooku doon bindloo ab secret bu mu ko doon bindloo bind ko sàkku ci moom mu bindal ko dara rek sëñ Mbàkke nag 250 nga may jox 250 nga may jox waaye yónnee ko 250 000 beneen micro nodd ma daaneel bi 250 000 sëñ Mbàkke Sorong xool ko muy nekk 250 000 mu daal koy woo waaj ni ko da ngaa jaawale 250 francs laa la ko muy juróom fukki dërëm daal koy compter joxaat waaja mu delloo ko sëñ Mbàkke moo ko dund ragal yàlla gii la ñu see Ahmadu Dame Sorong doon diggal kon ragal yàlla googu sëñ Mbàkke mi dund na ko ni ma ko waxee léegi li tax ma di misaal yi mooy ñu bari dañuy jàpp lu raf la ci jamono beneen misaal bu gën a jigee xam nañ ko waajuru sëñ Moustapha Jenn jëwriñi jaalibatul masarra wa daafi'atul madarra baayam sëriñ Baara Jenn jamono ya nga xam ne dëkk ba lakk na wala këram lakk na ak kër yu bari ca Maajeri yàggu lool mag ñi xam nañ ko sëñ ma Fatim ña ngi nett ni ko ay yoon xissa bu xam la bu wér la kon ragal yàlla googu ni ma ko waxee léegi ngir bàyyi xel foo toll sa digganteeg sa borom rawatina li gën a neex ci jamono ji muy xaalis waajur sëñ Moustapha Jenn jëwriñ borom jaalibatu masawda fatul madarra jamono ya nga xam ne dëkk ba kër yu bari lakk na ca këram lakkaale ba lépp jeex daanaka fekk fan yooyu dañ koo dénkoon xaalisu koppe ba mu nekk xaalis bu bari lool kër ga lakk xaalisu seko ba xam ne xaalis bari lool lay nekk ba ñëwee kër ga lakk ñooy enquête ñëw ni ko baara lañ ko wax baara ana xaalis bi sëñ baara ana xaalis bi mu ni ko xaalis mi ngi fii ñu ni ko waxal lakk na pour ñoom xaalis ba lakk na ñu ni ko ana xaalis bi xaalis mi ngi fii ñu ni ko déedéet ñu insisté ci moom ni ko waxal xaalis ba lakk na boo ne lakk na bu jàllee nga mën cee tabax sa kër loolu lañ ko wax fekk néeg ba lépp takk na te ba néeg bay tàkk suñu waajur moo ñu ko nettali suñu waajur bu jigéen moo ñu ko nettali koppar foor ba defoon xaalis ba moom la njëkk a rawale ca néeg ba yóbbu ko ca gannaaw foo xam ne jàpp na lakk du fa àgg muy ca mango ya ngir bañ xaalis ba nga xam dañ koo dénk mu jëm ci wàllu seko bi ak askan wi ndénkaanul moom la rawale néeg ba lépp lakk ba mu des xaalis ba ak loola ba ñëwee ni ko sëñ Baara xaalis bi ana xaalis bi mu ni xaalis baa ngi nii ñu ni ko waxal sëñ Baara xaalis bi lakk na ngir ñu bind lool ci rapport yi buñ ko bindee rek jeex na mu ni déedéet lakkul ñu ne ko waxal lakk na bu jàllee nga tabax ci sa kër mu ne ko su ma ko tabaxee bàyyi ko fi lu may jariñ kon lii misaal la ci ragal yàlla rawatina ci li gën a neex te mooy xaalis kon yooyu ay misaal yu baree bari la yoo xam ni li ma ci tënkoon bari na de waaye xam naa waxtu yi xaw naa xat lool ragal yàlla gii nag di si Ahmadu Dame Sorong di digal mooy li nga xam ni moo ñuy tàbbal àjjana ni ma ko waxee woon léegi ndax àjjana ñi ko yàlla dénk mooy almuttaquuna ragal yàlla gii damaa jëlale àllaaxira sax waaye fii ci àdduna yàlla ci jox nit ki màndarga moo xam ni day dund ak moom fu mu toll day tax mu am rës muy wërsëg woo xam ni du xam fan la jógee day tax mu am karaama muy tedd nga day tax mu am man cere ko xóorul xiin sax ni ko Sëñ Tuubaa waxee tënkoon naa yëpp waaye waxtu wee gàtt xóorul xiin yéenay dégg seenug can mooy ragal yàlla wàlliyu foofu laay jeexale sëñ Mbàkke waxtu yi xat na dañuy wax nit wàlliyu la waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam man ko laajee kan mooy wàlliyu dañuy mooy ki ragal yàlla alxuraan sax moo ko wax nu mu ko waxee sëñ Cheikh al imam in awliya ilal muttaquuna ñi ragal yàlla rek ñooy wàlliyu yàlla inna da koo tënk al awliya muttaquuna yaakaar naa sëñ Mbàkke noonu la ko alxuraan waxee kon ragal yàlla googu yaakaar naa mooy li ëpp solo li nga xam ni moom la jaam bi war a góorgóorlu ci digganteem ak boroomam ragal yàlla googu mooy joxe salaax mooy joxe karama mooy joxe irfaan mooy joxe asraar muy ay secret ay mbóot waalam bi anna al fatha wal anwaara wa zuhda wal irfana wal asrara tunaalu bi taqwa ba iksaaril wara laa bi tasawuf ba iksaaril wara kon
loolu mooy ragal yàlla Sëriñ Tuubaa nee na bu kenn sàkku tedd nga ci lu dul ragal yàlla ndax ragal yàlla rek moom ci la mën a tedd nga wala tatlul karama bi ghayri taqwa faynal karam hiya taqwa lii moo leen di jàng ci xutba bi ñu Sëriñ Tuubaa di jàngal bisu tabaski ak bisu it bu nekk te mooy ragal yàlla wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh